ñaan ma sama gàtt ndax jox ko sëñ Cheikh Mame sëñ Mbacke mais sa jor la ne doxul sa jor la maa jóge Jorre la man naan Buur Kajoor ak Bawol fii Dakar dama sama jara may sax dëgg ne la jaay jàpp ba jàng ne rek taga Bamba Diagne Sëriñ Dakar sa baay man la mu jëmal paasu Makka jaaroo gi nii man la wone ana xale bi ma doon wuy bii ñu ne ko Alsaan bi lu tudd mu ne kay wuy si ma ñëw jaaro mi dugal ma si néeg bi mu ne ma mag laa mais may naa la passé dégg yàlla guddal sa fa jërëjëf léegi nag El Hadj Mansour Mbaye ne mi ngi leen di nuyu ne dafa guddi sax waaye bi muy ñëw nag Modou sa papa nee na boo paree si yàlla na yàlla defal la jàmm yàggaloo kenn de. waa déglu leen mbooloo mi dañu wax ne ñëpp dégg ne mi ngi nuyu bu baax doomam ji toog ci kanamam te Alassane Mbaye mu baax mii ne moom Hadj Mansour am na ndaanaan yu bëri déglu leen waaye déglu leen day wax ci ku baax ca Galaw ca bu jabaay nañu tàmbali waxtaan bi bala may dugg ci sëy bi damay wax li nu bokk ak li fi xew ak li tax lii nekk nii ba nu man lii tey Abdoul Aziz bisa ndax ki ngay maye sa ndey nga ko tudde doom ji jigéen soo ko tuddee sa ndey am na fu mu toog ci sa biir xol sama jarbaat bëgg ko ñëw seet si ma ni ma ndijaay dama bëgg soxna ma ne ko kan mu ne ma doomu Abdou Aziz Ndiaye ma ne ko dugg nga fu baax nu mu tudd mu ne ma xujja ma ne ko ndeyam la ko tudd yaakaar gën a tabbi moo Abdou Aziz ndogu ba pare woo ko mu ne ma cër bi njaag laa ko jox waaye dama koy làmb léegi su ma ko jotee yow doo déplacé wu man maay ñëw loolu li ko waral mooy bàyyi aale daf maa nungu ci biir néegam daf ma may seen mag ma nungu ko ndeyam Adja Khoudia woo ma ba ma ñëw ni ma Aziz ak Baye mii dama leen dénk seen mag nga ñu nungu ko lool moo taal otom guddi ànd ak Baye ànd ak beneen xaritam beneen mbakke ñu ñëw seet si mu ne ma xaw ma maam Ablaye Thiaw yow laa xam te doy nga ko loolu nag dafay teraanga joo xam ne Baye Mansour bu mbooloo toogee da nga koy leeral ndax askor kenn du la teral nga nëbb teraanga jooju loolu teraanga la ndax fii bu maam Ablaye takkul woon Khoudia mu ndaw takk gi dama fi yendu kon fi laa yendu fii laa yendu baayam dafa génn àdduna mu ni ma Masata mii mooy sunu mag lu mu wax laa wax lu mu waxul waxu ma xam nga ku neex yilif rakk ju am daraja am wërsëg yàlla dimbali ko mun la yaay sama kilifa loolu dëgg la yow nag dangaa nungu sa kilifte fu bàyyi tarbiyu ko dimbali sa ndey jàpp ko man Baye Mansour du ma ànd ak kenn koo xam ni juba woog say kilifa billaahi du ma ko def ndax di nga xëy ànd ak nit di lijjanti lëf mu tëë sotti nga defee ne lu nekk la fekk nga àndal ndey ja gërëmu ko bàyyi ba gërëmu ko kon risque la ci ànd ak ku ndeyam ak bàyyam gërëmul man dama ko def
Babacar Ndiaye mii nag ak Baye ñoom it wëlbatiku def Aziz muy seen kilifa kon Baye Ale fexe na ba famille bi hiérarchisé looloo waral Aziz mii jël cër bi jox ko Babacar kii nag bàyyam moo ma woo ma ñëw mu ne ma gërëm naa ñaar sa bàyyi ma ko wax de maa koy fekk yombal sa bàyyi ma waxit ni Abdou Aziz lu góor di defal bàyyam defal na ma waaye cër bii la Aziz jox nag ah Babacar mënatu ko fay ndax bu la xeeboon du ko def bu la yëgul woon du ko def bu la bëggul woon du ko def bu la yéenewul woon cër du ko def te askan nag bu ngeen bokkee lii lépp daje mu yéene la ko dese la tula dara yàlla na leen yàlla musal nag ci cat ndax Baye Mansour cat mooy dëgg ma lu baax ba ñëpp teg seen bët nga xëy woon ko gannaaw dan nañ ci yàlla musal te yéen xam ngeen ma xam naa leen waaye li am solo mooy jom ci ngeen di doxe ci dëkk bi ndax man opérateur économique laa homme d'affaires laa comme ñoom dañuy daje dañuy waxtaan dañuy gisee dañuy complot wenn saa it ñu complot ba ñëw waaw ay nitu pexe lañu parce que pexe daf ci bokk pexe daf ci bokk waaye loolu yëpp nag ñu ngi sant Adja Khoudia Diop ndax taxawaayam ci biir kër gi ak rafetalam parce que bu yàqoon mu yàqu lii lépp mooma xelama ndey ju baax si def lu baax est-ce que biral lii Khoudia la bu ne woon du am de waaye ndokk nag moom ba mu reggee ba ween wa mu nampe mu yaatal ñëpp ku ne namp ci kon ñu ngi sant Adja Khoudia bu baax a baax a baax a baax sant Alaaji Aadi Dia ndax Aadi Dia ak aale dee leen tàqale gis naa ko ci jàkk ji léegi xam naa ni dana fi jaar ndax mi ngi fi wala dellu na waaye xam naa ne loolu moom du ko wuute ndax kóllëre ginnaaw lay féete moo féete aale ginnaaw te mi ngi koy taxawu ci njaboot gi waaye xale yi yàquñu ko de teraanga ju ñu am lañu waroon a jox aale ñu ngi ko yóbbu ci aade te aade ma ko wax barki démb la ma fekk ndaan bi sama liggéey dee ñoo fa yenn kon Aziz ñun li ñu seq ak yow mooy ñaanal la nga gudd fan te yàlla musal la ci cat Babacar yàlla musal la ci cat ngeen gudd fan te yàlla yokk seen wërsëg Baye Ndiaye yàlla musal leen ci cat ngeen gudd fan te am teraanga sax ci dàkk te nii ngeen di def nag bu ngeen ko bàyyil di ngeen ci sax nag ba yomal xiyam ndax Baye Mansour góor dana def lu baax mu topp ko topp doomam topp sëtaat topp sëtaat topp sëtaat moo tax baax am njariñ waaye nag sant ku baax muy Momar Ndiaye di goro ci Abdoul Aziz waaye nag def ko rakk def ko doom di wax ak moom di waxtaan ak moom di diisoo ak moom te yàqalu ko Momar Aziz bu jikkoom rafetul woon doo fi toog ndax man xam naa la am nga dépense bu yàgg tey soog a ñëw xam nga loolu fi bàyyi bëgg lu ko neex bañ mu mer waaye xam naa ni boo sañoon ñibbi nga bu yàgg
ndax da ngay dox bëggoo sax ñu xàmmee la. nee na may na ñëpp. moo tax gaañ a encaissé nañu ba yàgg waaye bruit bi bëri. li nga xam ne nag mooy li am solo dëgg Baye Mansour mooy xale bii nga nu may nag jox ko suñu jarbaat Rose Diagne jur ko Mame Marie ak Bassirou Diagne jur ko Mor Laay jur ko Serif Ablaye Thiaw jur ko Serif Issa Laay jur ko Seydina Limamou jur ko sëy boobu nag du xujja du Mame Ablaye man la ak njaag tey bii jàkkaarloo nañu ko téye man Mame Ablaye yabu ma te xam naa ne xujja yabul kii ñu ñaan képp ku fi ñëw nangu ñu ñaanal yàlla lafal ñu cat ci sëy boobee ndax kilifa bu nekkee ci bërëb bokk ci lu ñu nas bu sañoon loola day sax dàq yàlla na lu toog ba di ko tudd kenn bañ a manqué Aziz yaa rafet jikko yaa baax yaa xam ne ni baaxe yaa gis gor yaa man ànd mais Alaaji Mansour ba ma ko woowee mënoon na ma ni grand sëriñ ma ne woy mu ne ma maa ngi boori aéroport fekk ma fa damay taal sama oto ndax maa soxla waaye damaa wan ni maay magam te loola moo jiitu diggante Mame Ablaye ak kujje mii Baye ak njaag mii ba ñu jógee daara ja maa leen uuf waaw ñu bari pexe lool waaye yàlla dimbali leen nag ñu ànd ak jàmm ak yiw ak rafet njort ak def lu baax ak yaru ak bokk seen alal Baye Mansour mbaax nit ñi dañu jàpp ni alal la da cee bokk rek as lëf la ci Babacar mii dana jékki-jékki gaare sama kër man sama jabar bu ne njaagay koy seet rek mu ne ma seet siwu la man lay seet si ma ne ko ah yow dañu ak nga lay bëgg a nungu ci man bi ñoom ñëpp dañuy sekk ak man ay teraanga kenn mënu koo lim teraanga yu bare su ñëwee takk montre bu rafet sax ma ne ko teggal bi jox ma ci saasa la koy teg te mën na ne am na montre lu muy jëf lu baax dana ñëw ni ma grand sëñ ndax lii rafet na ma ne ko waaw defali ko nii génne ko nii Abdou Aziz mii nag dama am sax ci moom kersa ndax mbaax lu ma amee lu may wax du ma woo Abdou Aziz njaag Baye Ndiaye laay woon ndax Baye ñeme naa ko Baye bu ñëwee ma ne ko kaay yow kaay toogal waaye Aziz nag moom dama ko naan Aziz na nga def rek mu ne ma grand sëriñ maa ngi nii kersa nga ci bari lii nag di yàlla imaam yii bii Adi Dia ko moom million bii Adi Dia téeméeri junni yii sa yaaya ko moom loolu ndaam téeméeri junni yii Adja Khoudia ko moom ala Baye Adja Khoudia ko moom yelli maamam bii Mansour Mbaye maam nga téel bii Alaaji Bekaay maam nga séddale ko ak géwël bu la neex ku la neexul bu ko jox xar